My life, life, life.
لا إله إلا الله.
يا نجم جيت تكلم بارو
Lai, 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 lai
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبروك جلني نجلني نيوتي. جلنا زيارة. جلنا دكتور. Allah
لا يقول لنا ما هو اللي يقول سكيا كوي لا يجمع أمر الله أمر الله جنا قوم نور كي تفا من جدل جواب سرِّ من ويكبير في رخو بيلا يوكسك
Krise nach dem Jahr durch den Garten. Das war mein Leid. Das war mein Leid. Das war mein Gott. Ich finde, sincero. Yeah.
Get up, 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 get up
Okay. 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 Okay.
dugg xallu neena xallu bu mu musa dugg man Ousmane kepp koy bonkal di nga magalis ci sama bi xallu neena musa ba ci fatuma bonkal lu ma gis nga magalis genn fatuma neena bonkal mu ne ñowa galis ko may bonkal ci sawu ñepp galis ma ba mu dis benn jëm la gis benn jëm rek la gis
Am dem
na kay netali yowu do nyaay ni ngay ma top na deg sa ay baaw katé mu nek yi mo wax man lu mo wax ci ma bla taf ci ablay jallo no la dan def daw wa kenn ak ni ma da def de ñor wa ko ko ci bi te bi ko metti xol ci ma muy to xol ci ma muy jamo yalla gis ko rek mu gëru bu ko defé ben yoon bu so la problème bu duggé bu fukk to rek xam nga ko la destination yi ma mu nek mu fekk kenn da ko wax bu guddul won da la waxon dina la wax ndar ndar ba bindon bay lay lettre te dika xass ci waxtu julli wo mu julli waxtu julli wo mu julli ñakkom mu yëkëti nangam ak sangam ak sangam fu mu ko tek di ci climat da na la wax li lan la limam emploi tafsir ablay jallo ba bay ba tafsir ablay jallo te ci kanam ci seconde yi ci seconde yi je bien di je pense bien mes mots ci seconde yi mo sangu ndaw li ñu jël ko daw indil limam la mu koy indi mu tegal mu tek na la la ko sax ko ko joge ko yonte bu sedd selo motax di ngi bëgg baayi lo xamanteni 5 minutes boma dess billahi bu ñu sagane ba histoire wax ko kanen baay day wacc na bu ëllëgé nan dajé ak mo xam nga moy lan bi limam bi téré ci gëré kën téré da tay ñu ngi sétal aduna bëgg ke askanale ño xamanteni bëkk li moom tay sét ka da na ko ko tax deugul li baam li tay ci gëré ba li maam ñu ko sang bi waxe bay ki dem diwu bi jaak ci wutal paasu jigen bobu kenn xel xalaat ko nam ñu won dafa aram ndax kaddu jigen da fay delo am riw gannaaw deugul mo fi indi yobbu ñoo di tuddu yalla mo fi indi di tuddu di gëré gis na sunna yi buñu ko baye ba suñu ay doon suñu seut xamnu ko bu ëllëgé am nañ ci ñun part de responsabilité fi kenn jangalu fi baye lay dara lu fi way jang ci baye lay ko ko deugul deugul mune ka tax tan jangalu mu so ñu yow ko jëkira dafa guddi ñu koy tënk demay mëni sama ci biir ci bo fekk la fa jëm ci jëm fi bay bay la ba sam su su mus ko koy la asuru usi cha ni sala ba la ni ka jax mu ne jax ci mo la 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 boba demo avance wessna dede bari rek demo avance wessna ki perturbe na ma de kon li ma yone ci tagu ma xit lu moko la jaar fi nga jaar ba yex ci mom ba ñu tek la nga di arba fo gi neele delo avance fekk ci neelan ko jamono bob lay len delo avance dem bay mbeul mo la gëna xam ni delo avance wessna bok bo mo jakkar lo rek ci dess karo rek tay mu jakkar lo ko xamanteni kër mu ci jakkar lo mo jël ci baye ni ka djap ko mo ni ka djap djap mo ni ka djap djap mo ni ka djap dou il faut le son new york c'est ça somo ni ko lu mura ni ko ro ni djam la ro khaya ba ro khamon de re ko la ilaha illallah bidir fore sonyo ay mari sonu wati ko murani ko ko yalla rohayo balla khamul gele o dibu bidir fore sonyo la ilaha illallah sonu wati ko murani ko kero mu jamra do hoyo bala khamon gele ko lay lay la la dama na ko lu do sen ta ni te da kan bo ko dalale dox ko mo nan waxtan war na kanat lu sen tank yo so vite bi mo ne ci ginnaw visite
suñu bayyi nañu xex won ak ñun ba dem tudd al-akhirah bayyi fi te kenn ci ñu tuddon al-akhirah xalaako mukk ni kenn aduna dina mëna jël sa doom wala sa jarbaax ba ngay roo wala sa ba ngay roo ci li mom ndax ñu no nam nam patale won ci bayyi lay ba ñu man ni loolu la wax ni buñu ka dajul ci suñu ay doom nam patal len ci bay lay ba ñu man nam patal ci jaba nam patal ci seddi ci biir kër wax len li ma mo jaar jaar ma histoire ba xale yi man bi aduna dina len kess deugal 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 bama ni histoire du monde histoire de nous histoire la dama ni ma ni le fo am ful am fayda ci ñun non pa ko ci ni wa ko mo ma ni tay ñu wonu ginnaw ñu jeex ñun ñu delu ginnaw tok seen place dur ay doom dem ba ay am suñu doom giri doom ñu ay seuk gis nga damay bu ñu jëlul suñu doom yi suñu seuk nam patal leen ci li maam mi yalla ñu ci saw jatt jël leen jëm lool yi fu roxe mohammed bu bi nga xamal ni moy bay lay ñu xam ni benn ci mu ci wax leen histoire du maam islam mu hibbi na doy na ci seuk nan la tax xalé yi bañu man bu leen sétal ni aduna aduna dof leen ma ka waxon ci leen ci l'imamu la gem moma doy mom la top lanen fessu sama beut pour bay la deugul sama droit sama deugul c'est droit absolu sama droit deugul donc ci tout deugul sayna Allah ni li fi mat ni jangal won ba illa yow mi ko su basal lu fi jeex jangale ma ji sayna Allah ni li bay lay jangale ci jaamu yalla li bay lay jangale ci dulu li bay lay jangale ci dimbalante li bay lay jangale ci ñu la mëna taxaw ci society bi kanen ko tamit boko fa jangé di nga ñëw fekk bay lay jangale lu ñu mëw lu ko ëpp bu demé ci biti bu julé jofé nak ñu na nga barké suñu mbokk laye bo ku ku and ak suñu laye di ñu sopp ñëw ba la nga yegg ci amer yu xéro ngay suma sañu du wadé ni defa do melni depp lu ko batay oh di la fay ci damay lolu degg na mu ko ñun batay wala degg mu ko na yu ko ñu gis bay lay ñu ko paré ñu ak ñu mu kay sañé ñu mu kay gumbe na yegg ba ci almer gis yeur ma ngi bay lay am ci ñew ak kubeer gëm ko wutal ak kam mo rafet nak lamu ko ñagalal degg ngeen batay suma sañu bu ma jéngé ñu defa ma ni lolu la ni am na wala kon mari jangal ko fu way xel len li mo mu jangal len ko gën mo lay def la ñu doy yalla yalla ñu def apo o mo ya ko ken waxuma di ka ken waxuma di def ken waxuma ken am relation ken la ken intéressant limay intéressé moy bay lay ni ma dem day ma xamna ni dina gor gor ko ken bu kay di jatt ci ma très sincèrement na ci toi vous la dem man tu la dem ben tu la am affaire ma trop la wax le reste ma sama sama la ni ma est ce que def na lu nek lu nek lu nek na ko mo sa dal ya lu ko te do tay biro yo waxa ni ma ngi waxal yalla ni ma jige xam nan ni sama état santé bi man na jël imam ngeen dembe bi nga xamné duma tok bëst ci seul ko
manna ko djel sédé bien la ba wéro koor bi ñaat lu la tuddi hôpital lu la tuddi clinique ci en cinq quelque chose ci may dir ni bari ñu té ko na bari bi té bari bari do na tax té té ko na ñu ko bu mo ñu né ginnaw yaaro ci ndigalu imam ak imam ni ak imam ji lo mi ñoo wax dé ñew di ñu wéttal ni ko ma nga fama ko tok tok man très sincèrement man bu ko ma dérangé té té ci bu pose une question tok ci jotay laye seen ci mama lay lu raaw man xam sama bop ku xam bopam la ma dewma ñaan dewma akul dewma jang reytul xam rek fanel amul benn kiw bu la lay di ñu ke jew ñi ma laye ñi di ñow ci virtu bi du place bu ma ko na ma sa def sincèrement ku sacc sama bop ci lool la def ma pa dal ko dal me bu ko ma dara ci kenn mais li bu lu won di gëru ji te ki la wax ak daata ñu ci roxo man luma fa mëna jappalé ba mu réussir le son bi humiliation bi gëna metti ñu humilier mo kéro imam jindo moko dund en tact limay wax lu dëgg na nga wax ma lay ñu dëgg ci bu ko mo mu jindal ñe ni ma la ñu ñow yor yor ba mané ko duma ñu man bu may daw rek amna dox may mu ma ñow rek duma ñu may ñow rek daw rek amna ko mu dem dem ñi dox am ndal ñu ñoko baye dacco mo jël and ak yeen ngeen jël ma safa dal suba teel ju bu ma yor yor ñu tok ni star bi ci kilifa yi tok ni tok ni ma ñew man nuyu wo ba pare dem tok ne sa betu du ubuntu ndi jay Allah di meñ fala tok fala ma ndaw fekk ni ma duggal suñu tok no duggal ma ni xam sa ma non ñu duggal fi na tok wara fe tok mu andat ba sa déplacer wa xana dem na ko do tok ma ci kër ba bay ta la ñu ñu fekkati ma fi ni ma duggal imam ji lool ni ma ko dul deug na ma ni ma lay li wax sa pas bu dene wol lool mo dox ni ngi ade mais ni di jere ma lay duggal fi duggal topal topal fi mais ni xatam ni tam ma ni gess ni xalé ni li duggal ma len du mutu am na ma ko sa wax sa di ko fi ko ma ko wess ni ya taxaw rek ma ye de ba ki ni man di ndo mi mo wax ni ade duggal ngeen de ko fi ko mu tok manika man luma jaar ni bu ko ci wetu teru jambalay biñu bi sama keur mom lay jëndi mais dootu tok fi te muta suñu ma jël ka dañu jël ay nit ñoo tek leen fa ndax dañu sollu won wala dañu wax ci diine ji lu won wala dañu ko ci def ba ñu war lu dox bok humiliation donc man ci bokk xamna so bokk ko man am moytu la lu ma nit moytu fe la ci mo ta ko ci donc lool moy sawu comme je fais
diko ñaanal yalla yalla do do ko jappale man ñaanal monsieur le maire amadou sam def na la xola aduna lopp ñu gis continuité la lo gis dafa ko yalla def yebal la doon mission mom def nako yalla yalla dem ko taxaw yalla ko yalla sutural yalla ko yalla jappale ma ngi jikko ci cadre yi ci jikko ci guddi yi sama avancer ko direct may dal xam ni suba février la ndax ta avril way di delo ginaaw di ñaara la sangay yi di len gëreum di len sant di len wax ni ki so la ñu def ci togaay ki so la def ci togaay fekk bi di bu doon tak sa la su baax ci bor ci di len ci mu tudé ndax yam na famu yero duggu ci lo yam nekko wallahi benn mes fekkana ko fi kéro nit bo fekk digé wax xamama yi kéro bi xew ami ci ngent yi do mo ni ko la wolo def ñu ani fi ci salam ak ni ni mel kéro la xam yaam serigne matar ni ni ko ba yalla yalla do li jam do li tawfiq way di ñaanal ci ngal mo ni nga xamanteni bu amone ndex fepp fu mu nek bu fi bokku li dinu dinu ko jëndi duggal ko ci ni bi lips billahi wallahi beggul ko mer beggul ko tiss beggul ko jax dina def lu ma ak lu ma tayit muy borom xol bu ya njabooti ñepp la njabooti ñepp xol bi mo wex tal yalla la dindé lo muy ku top di ku njaboot bo né sala keur xam ni doona nak njaboot doona la atta yalla yalla bu do ko am saay bi do ci ta bi wa sallam alaykum ko ala sallam alaykum sallam mera mi ngi togaale mi ci buuree yalla nak yalla simbi barka bayleen ba yalla ko yalla simbi barka bayleen ba gis ngeen dagam ni koy ni ma taw motax ndox du faati yoro bayam bu tedd bi lu kus bay ñaan gi bayram daal ñaan ñaan ko yombu de lepp lu na rak dal ak lu beuy na ñew man ma yero ko antal na mom do ko daan ñaan kon bo ñu matale zarka bi di tay yeb la am fi lam fi nek la kel fay wala kel dama deng kon ni ken li ci deug la yalla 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 sen am wa assalamu alaykum wa yalla
Ora! Ora!
مولانا